xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo yoo xam ne Pastef moo ngi initié par le coordonnateur honorable Diakhar Mbacké ànd ak équipe bi yëpp démb ñu nekkoon samedi bi defoon don de sang ak consultation gratuite ak lancé njaayam carte bi depuis démb mu nekkoon journée boo xam ne journée bu spécial la tey jii ñu war ci dimanche bi ñu war a inaugurer suñu permanence bi boo xam ne nii ñoo ko defar bi ci semaine yëpp jàll tey war nañ fee defar benn exposition boo xam ne nii suñu femmes yi xam ni l'honorable député Diakhar Mbacké ak Pastef Touba formé nañ leen ñu toll ci 700 et quelques femmes ñu nekk ay pôle bu nekk ñu jël ci 10 personnes mu nekk 50 personnes yoo xam tey ñoom lañ jël ñu defal ñooy produits yoo xam produits locaux la ay céréales ay eau de javel ay jus yoo xam ne nii ci réew mi lañ ko liggéeyee ñu war ko exposé tey fii loolu bokk na journée bi 17h incha allah le président Ousmane Sonko war a ñëw defal 17h incha allah le président Ousmane Sonko ñëw président du parti Pastef les Patriotes war a ñëw inauguré ñu permanence bi defal ñu ci conférence boo xam ne nii dinañ ko jox ay thème mu traité ñu ko mu engagé Touba ak indi ko incha allah rabbi loolu mooy fexe tey non loolu moom jàpp naa ñi ngay wax ñëpp mooy ñi xam dañu opposé te loolu c'est normal ñu nangu leen ko parce que dañu politique ñun dañuy sànni ay pic il faut ñu engagé ay pic mais boo am président Ousmane Sonko Touba mën naa ne moom la njëkk a def priorité sax ka Casamance mu dëkk yaakaar naa ba fi mu jóg léegi ma dugg 2 mois démb gis nga bi mu ñëwee parce que mën naa ne tournée yu bëri la def na Sadio tey def na Taïf def na Touba Fall dem na Mbacké tey saa yi dina dem Touba kon jàpp naa ne président Sonko ak Touba benn la diggante doom la ak waajur diggante taalibe la ak sëriñ kon jàpp naa président Sonko képp ko ne daa xaw a négliger Touba parce que maa ngi dégg di diaboliser naan wala suñu ndax daaw gis nga ñun samedi ak dimanche la ñu woon su ne xasida bi mi ngi nekkoon vendredi te ba mu ñëwee dafa dagg it yëpp ñu dem ca def ko avant ñu ñëw fii nii dañoo jëfee ndigalu sëriñ ba mu bare doo ñëw fii politique nag suñu passion la nit ñi nañ bàyyi diaboliser nañ bàyyi yàq der président Ousmane Sonko sénégalais la murid la ab taalibi la ñun ñii ay taalibi lañ ñun man mii dama bokk naa ci personne yoo xam ne Serigne Touba Cheikh na sama maam ma nga dëkk Touba yel jub sama maam fekk na Serigne Touba xumaat kon jàpp naa ñu lay taalibi lañ kenn ëpp ñu di réew mi kenn ñu dëkk dañuy politique nag nañ jox ay coups yu politique ñu ngeesi ko jox leen coups ñu delloo ko mais buñ jël si dañu si taf di yàq fii ñu defee immigration bi du Touba dégg naa ñu naan Touba la dafay affiche fii Mbacké la ñu rek ñooy seul unique parti boo xam ne nii suñu permanence Mbacké la ma sa nekk kon ñun yaakaar naa ne Pastef Touba bokk na ci li gën a sàmm war may Touba Pastef Touba dina jiite parce que ki ko jiite kilifa la sant Mbacké kon jàpp na lépp luy dajji war ma wala luy ñàkk solo Touba doo ko def kon nit ñi nañu arrêté ci def te jox ay idée ñu toll na ci idée moo gën pour man non dafa honnête Cheikh Abdoulaye dafa honnête parce que dëgg la wax man seetaan naa gis naa pasu bi mu def loolu mooy dëgg dafa am leen loo xam même yow boo ko def sax maa war nga boo rus parce que Cheikh Abdoulaye gaynde faat na day politique comme ñun mais doomi kilifa la dëkk ji dëkk bi kon jàpp naa bu gisee loo xam ne jàpp ne du dëgg ay fen la ak ay sos la mu taxaw défendre ko yaakaar naa dafa delloo mbaat ca ndaa la dafa delloo waat dëgg parce que ak lu mën di xew ñi nekk Touba di politique ay doomi Touba lañ ay murid lañ ñi fi nekk di kilifa ay kilifa la ñi Mbacké lañ sant ñi Njaay lañ sant ñi nanga bokkoo ci Cheikh Sëriñ Touba kon jàpp naa ne loolu rek leçon la de pour que ñoom ci ay tafal la ni ci ay jaaxal la ni Pastef nekkul adversaire u kenn Pastef li muy liggéey da koy def doon soo pour le passé ñu nekkul ñu moroomu kenn xëccoo ñu dara suñu li ñu war a def lépp dañ koy dimbale ñaar yalañ bi def ci ay doole sang béyegul 150 bés ëpp na ko consultation gratuite loo xam ne léegi da nga war na fay ñu defal la ko dafa am yoon yoo xam ne il faut ñuy def politique ne ci département bi ñu prend acte ci li Pastef di def ngir ñu mën ci di sukkandiku ngir di def comme ñun mais moo ko ñu nekk di jabolu di yàq di pour man loolu amul sens te di woo Sénégal yëpp nan def comme Pastef parti politique fi ne bari na nañ def ay doon sens màggal gi mu ngi jub si ñaanuñu ko yàlla mais deret dañ koy soxla ci hôpital yi yàgg ngaa dégg màggal jub si hôpital di def déclaration daal ni carrément dañoo manqué deret nañ ñëw nit ñëw may deret loolu ñu def ko gratuit te loolu du ci jëm depuis 2019 ba ma ñëw parti ba léegi chaque année màggal Touba ñu def ko kon jàpp naa lii ñun lii lañ war a copier di ko def mais pas ñu nekk di yàq deret ak di sabot mënuñu ko NPD dañ ciy sonn mais ku mel ne honorable Diakhar Mbacké da nga koo mën a jël di ko jabalo si dëkk koo xam ne baayam Mbacké la sant yaayam Mbacké la sant mu dëkk ci dëkk Mbacké baara jël teg ci fa nga xam fa la suñu baa waayoroon ngir dem ci liggéeyam bu sell ba kooku da nga ko mën a génne ci dëkk bi kon nañ arrêté dañuy ko def ñëpp asena ba lu ñu riwee yàlla xam na ne ëpp la ñu dëkk te duñ ci dara kon yooyu il faut ñu àtte ko incha allah waaw jaajëf
dégg nga. non parce que moom bu dee côté mobilisation ngay wax moom yaakaar naa ne moom wax dëgg yàlla ku koy def fii yaakaar naa ñu ngay laaj ndigal ñu jox la ñun moom mobiliser dañ ciy def lu gën a garaaw ñun duñu woo kenn dañuy def suñu annonce ñun ñoo koy jël reprendre ko di communiquer ni di massifier nit ñi ñu joxuñu kaar kenn waxuñu ñëwal ñu jox la nangam te gis na fi mbir yoo xam na ngay dem ñu lay jox ay 2000 nga ñëw taxaw ni carrément diw moo fi indi 1000 francs la ma jox wala 2000 la ma jox wala 5000 t-shirt la ma jox ñun defuñu ko ñun rupture la ñu woote politique autrement mooy da ngay jël di jël sa xaalis di jox man mii di wax yow président Ousmane Sonko man mënu maa fay man maa koy fay mais pas moom mooy soxla cotisation ma joxe ko moom mooy soxla Dakar woo ma ñëw kon contraire bala man maa jëriñ président Ousmane Sonko mais moom jëriñ te contraire bi sax Sénégal laa jàpp laa koy defal defal ma ko personne kon jàpp naa ni am nañ ci droit nag am nañ droit sax seen parti am nañ droit seen coalition mais nañ jàpp ni Sénégal li ngay defal du loolu tax Sénégalais yi suur leen bu dee nag moom président Diomaye daa jàpp ni loolu mooy politique déjà c'est peine perdue parce que moom déjà doon na ko kaas Macky Sall kon bu la ñëw def même pratique jàpp ne loolu mën na ko may dara kon mi ngi juum te na xëppi bëtam parce que ay frère am lañu man mii sama nawle la sama frère de parti la fii këram la ñi ko topp doon wax ñëpp bi ñu koy investir ñoo dox naan amul charisme mënut a dox mënut a nangam kii nu muy toogee kon déjà kooku mu demee ba wër la seen pexe sotti kon jàpp naa ne président Ousmane Sonko mooy première soppeem parce que lim ko defal bàyyi mënulu ko yaay mënulu ko koo xam ne yow da ngaa